li ñëpp xam ci yow nga xam ko ci yow li ñëpp xam ci yow te xamoo ko ci yow li nga xam ci sa bopp te kenn xamu ko li nga xamul sa bopp te kenn xamu ko itam. ziyaare sama gaay yi maa ngi leen di bëggee di leen ziyaar lu bari tey dama bëgg a waxtaan ak yéen ci xam sa bopp jaarale ko ci ñeenti ponk. li ñëpp xam ci yow nga xam ko ci yow mooy li nga xam ne loolu kenn du ko laam-laamee mooy li ngay wane ci penc mi mel ne nangoo liggéey su dee saa bu ñu waxee liggéey yaay njëkk a jóg yaa fay njëkk a agsi te li ngay def ci jëf kenn du ko def ñëppay gis ne kii kat liggéey bii moom lu mu mën la yow itam ci sa bopp di nga xam ne loolu loo mën la ndax li nga ciy def kenn du ko def loolu mooy li penc mi ñëpp xam ci yow yow itam nga xam ko ci sa bopp. li ñëpp xam ci yow nga umpale ko ci sa bopp loolu nag mooy ruq yi boo jógee ci penc mi ñëw ci ruq yi am na ci yu nga xam ne nit ñi dañ koy gis te yow doo ko gis mel na nga sañse sa sañse bu rafet seetu ba gis ne li nga sañse rafet nga génn di dox am lu taq ci sa ginnaaw te yëgoo ko mel ne picc bu doon naaw daal di gaaruwaay sa kaw te yow yëgoo ko ginnaaw gaa ngi taq yow yaa ngi dox doo xam ne ginnaaw gi taq na waaye ñii la wër ñëpp ñu ngi gis ne ginnaaw gi taq na kon loolu mooy li nga xam ne ñeneen ñi xam nañ ko ci yow te xamoo ko ci sa bopp. loolu nag ngir nga xam ko faaw ngay nangu déglu nit ñi di la wax ngay dégg yenn saa yi li nit ñi di wax yenn saa yi dañuy wax ne bu ko bàyyi xel waaye yenn saa yi jar naa bàyyi xel ndaxte bu dee lu ñuy wax di ko waxaat muy dikk di dikk xëy na soo xoolee di nga gis li waral nit ñi di faral di ko wax loolu mooy nag li nga xam ne yow xamoo ko ci sa bopp te ñeneen ñi xam nañ ko ci yow. ñetteel bi mooy li nga xam ci sa bopp te ñeneen ñi xamuñu ko mel na nga doon ku nga xam ne boo nekkee ci wanag wi da ngay wayantu nga am baat bu neex lool waaye segam boo nekkee ci biti doo ko def ñeneen ñi duñu ko xam ci yow. wala boog nga doon ku nga xam ne dangaa mën a togg lool ba xam ne yow mën nga togg ndax loo togg dafay neex waaye segam nit ñeneen ñi mësuñoo gis fu nga toggee mësuñoo fekk fi nga toggee mësuñoo lekk sa togg ñooñu tam duñu xam sa mën-mën googu kon li nga xam ne xam nga ko ci yow te ñeneen ñi xamuñu ko mooy mën-mën wala jikko wala melokaan mu nga xam ne yow loolu soo koy meloo dafay fekk yow rek yaa fa ne dangaa wéet wala itam doo koy meloo wala di ko def fu nga xam ne ci penc mi la mbooloo mi dinañ ko mën a gis loolu mooy li nga xam ne yow xamal nga ko sa bopp ci yow te ñeneen ñi xamuñu ko. li nga umpale sa bopp ñëpp itam umpale ko ci yow loolu nag mooy li nga xam ne nekkagoo ci tolluwaay buy war a mën a tax nga wane ko mel ni yenn saay nga dégg olof ne nit ki balaa ngay xam jikkoom dëgg nga nekk ba mu am su amee ngay soog a xam jikkoom dëgg. xëy na nit ki nit ku tab la ab tab la nit ku tabe la xëy na tam nit ku nga xam ne ku tabewul la wala nit kuy siisu la wante loolu fi yëg nekkul ci tolluwaay yi nga xam ne mooy tax mu mën a wane loolu doo ko mën a xam moo tax yenn saa yi ne nit di bett na ma xaw ma ne woon nii la mel wala sax nit ki am lu mu def ak njàmbaar gu rëy gu mu def ba ne man de xaw ma woon ne mën naa lii loolu mooy yi nga xam ne danga ko umpale ci sa bopp ñeneen ñi umpale ko ci yow ndax nekk goo ci tolluwaay yi nga xam ne ñoo lay mën a may nga wane ko fësal ko. olof day faral di wax ne xam sa bopp moo gën ñu wax la ki nga doon di wax itam loo xam demba ma demba gën laa xam demba loolu yépp dafay wane ne xam sa bopp lu am solo la. ñeenti ponk yi ñu waxtaanee léegi nii mën na laa dimbali ngir nga gën a xam sa bopp ngir xam nooy jëflanteeg nit ñi. kon maa ngi leen di bëggee lu bare bari jàngeen jëf ba beneen yoon ci yeneeni xalaat.